noonu yàpp bi jërëjëf xamul ko lii mën daal yàlla musal ci moom rek te tegante li ci yàpp yi nag. leen xaar ba ngeen bañ joxe résultat yi ñu doon di ñibbi suñu kër loolu moom wérte moo wóor xam na ne Sonko demut waaye dem na. gëmuñu Sonko projet bi la ñu gëm moo tax képp koo xam mooy yóbbu projet bi ñun ci kooku. fii bu ngeen xoolee xam ne mokk na. su ngeen rombee photo Pastef ngeen vidéo photo président Ousmane Sonko léegi sax dañ ci boole jumaay mooy Sonko moo jumaay kon loolu mooy message bi. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ma ñëw mu jox ma maa ngi ñëw xaaral kii jox ma pare. merci Baye Fall. ñaata 1000 francs waa. jërëjëf waay jërëjëf yan na ful ba li ngeen bëgg kii ne ñu ñëwaat ci moom kii ne mu ñëw mu jox waaw moom dong la ñuy topp levée de fonds la ñuy laaj am micro baa ngi nii waxal li nga ci bëgg a wax lépp ci li nga dégg nga loolu yéen ji egg na yéen ñi egg na yéen ñi egg na ñu ngi koy wax levée de fonds la ñuy laaj dañuy waajal campagne bi ñi xam ne bëgg nañoo yónnee yéen koy gis te gisoo leen numéro yi ñu koy dugalee parce que Touba moo ñu wàcc loolu man ak sama équipe ñu ñëw si marché bi dadee ko gaz Dakar ba fii tey fii lañu xëyee muy réseau bi ñuy laaj levée de fonds bi li si waay bëgg envoyé dégg nga loolu xanaa loolu fort na nee na Bassirou 1000 Sonko 1000 loolu fort na jërëjëf waay jërëjëf amin jërëjëf suñu patriote rek la ñuy wër barke Serigne Touba Mbacké patriote rek la ñuy wër moom nga kon ñu ngi ni levée de fonds bi dañuy laaj ñi nga xam ne dañoo bëgg a barkeelu te gisuñu numéro yi ngeen di envoyé suba baa ngi nii lu si waay dugal bu soobee suñu borom parce que Touba dina ci jot ñooñu wàcc ko terrain bi yéen ji tamit àgg na merci beaucoup moom dong la ñuy woo salaamaaleykum levée de fonds bi la ñuy laaj ñi xam ne bëgg nañoo joxe te gisuñu numéro parce que Touba yi suba baa ngi nii dégg nga ku seetlu kaa ngi jëlal ma lii xam nga ne kuy làq bu ko wax waaye na boppam ma jël si ñaata ma jël si 500 moom nga ñu ko waa ba ñu wàññeeku rek dañoo amul bu am na ko wàññeeku wax waaw na ngeen koy ana kol bi andi kol bi si mbuus bi su paree kii dina ko ma fay fii ma waa Sonko doo nga fi fii waa Sonko fi jërëjëf waay yàlla bu yaakaar tas amiin yàlla bu yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas li ngeen ci bëgg rek yàlla suñu borom def lépp suñu borom suñu doom yi am liggéey suñu borom kër yi am liggéey ndax sonn nañ wa dëgg yàlla soo leen sonnoon dafa seen njaboot yi dafa seen soxna yi waaye ñëpp sonn nañ yàlla na fi système bi jógee jeex na c'est bon ak ñu def nii dañuy def nii dañ seen temps mu dugaloon ci roq yi déedéet kaay rek defoo dina jàppale góor nga 10 minutes rek lañu am na ñoo xam ne nag siwo bi moom li mu leen jaral xoolaale siwo bi moom dox leen doxoñ dem avancé leen ci kanam Sonko waaw mi ngi noonu de Sonko mooy Diomaye mooy Sonko xam nga bëgg nañoo envoyé acca levée de fonds waaw ñëwoon ñu am nañu fi ñëwoon waa noonu la soo see def la ñoom ñooy Mansour Faye ñoom la waa noonu la avancé leen ñu dem jërëjëf waa gis nga ñun moom rek la ñuy topp jàllal si biir levée de fonds pour waajal campagne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko mi ngi noonu de patriote yaa ngi nii jërëjëf Baye Fall jërëjëf sëñ bi noo def yaa ngi ci jàmm sant alhamdulilah salaamaaleykum
levée de fonds waajal campagne bi ñi xam ne bëgg nañoo yónnee te amuñu fenn benn numéro gisuñu numéro yi ñu koy jaarale Pastef Touba ñoo ñu wàcc loo fii si marché bi ànd koog équipe bu JPS ñu jël fi 500 waaw loolu sonn like moo jël a àndal te neex a laajal da ngay romb ñu sama wàññeeku dara am laajoo ma bilaay wala jërëjëf sëñ bi jërëjëf levée de fonds baa ngi noonu waajal campagne bi nii noonu Sonko mooy Diomaye mooy Sonko sotti see gerte la neen dem kaay ñu dem kay sant baax na jërëjëf waay sëñ laa ilaa fi am tele ñaar ma xam maa leen xam laa ilaa xam naa ñi nank rek waaw ñooñu xaar ba ñu ñëw avance leen ci kanam daa am ku bëgg a laaj fii kaay leen xaar ma pare ne ba pare après ñëw laaj Sonko mooy Diomaye mooy Sonko levée de fonds waajal campagne bi amin non da ngay aligner comme ni ñu def Inna Sonko ji bàyyi non ma paati diggante bi nekkoon ay ñu fan fee dañu ay ñi la ma waaye dama leen a gis man dama yàgg ak ñoom fii laa daan liggéey avant ma am place levée de fonds Sonko mooy Diomaye Mbadou waajal campagne bi Sonko mooy Diomaye mooy Sonko waajal campagne ñi xam ne bëgg nañoo joxe te gisuñu numéro yi suba baa ngi nii salaamaaleykum levée de fonds yaa ngi tey moom la ñuy laaj Fatou Yodi waa gis jàmm bu baax ñooy sant bu baax waa Jumaay waa kër Jumaay waaw maa ngi nii maa leen de Sonko mooy Diomaye mooy Sonko wér na ñi xam ne bëgg nañoo joxe te gisuñu numéro yi ñu koy envoyé parce que Touba ñoo ñu wàcc loolu ndax waa JPS ñooy soog a wàcc waa JPS ñoo nekk nii ànd ko équipe bi bu ñuy kii incha allah ñoom te dañuy bañ waa magi Pastef ak waa Musib yóbbul ñu ko ndax dañuy demante suñu biir kon nag jàppale leen waa JPS waa JPS ngi nii ñëw nañ seet tey waa réseau bi ñii moom ay patriote la mu ñoom sëñ Modou lu waay laajte wax dëgg yàlla dañuy joxe kon nag yal na yàlla yokk jërëjëf Baye Fall jërëjëf ba li ñu yaakaar ci Poparos yal na suñu borom àggale amiin carte bu ñu ko jëlee ko nañ ko jël waaw loolu dëgg yaa ngi ci kër gi nga xam ne projet bi ñu bëri xamaguñ ko si ngeen waxtaan ak ñoom bu baax a baax carte yi tamit nañ ko jëli mooy combat bu mag bi ginnaaw bi ñu tur bi naka la. Modou Mahfous Lo. Modou Mahfous Lo. Modou Mahfous naka nga gisee recours bi nga xam ni Amadou Ba def na ko ci candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. waaw ñu ngi leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay te di leen nuyu baax di nuyu suñu jigéen bi soxna Mame Faty ñu ngi leen siyaar bu baax a baax. yéen wax ne ñun moom ban jàppee yàgg na dëgg la nag déplacement maanaam yombuñu waaye Mame Faty mi moom toujours lu ci bëree bëri day jaar ci ñun di dem ci moom ndax ñun jëpp ñu. leen xaar bañ joxee résultat yi ñu doon di ñibbi suñu kër loolu moom wér te moo wóor xam na ne Sonko demut waaye dem na li mu yéene woon yàlla defu ko li ma xam daal seen xol dana sedd te bala ngeen koo xam la 24 ca ngoon da ngeen seen xol dana sedd daañu leen wooteel ba ngeen yaakaar ne duñ ci boole wax na waaye daan leen wateel ba ngeen yaakaar ne ay junni ñu doon wateele ba soobee yàlla na ko yàgg ci ak jàmm mu jeex ci jàmm waaye seen xool dana seet jërë ngeen. waaw bisimilah man kay damay bàyyi boo taxawee loolu te kenn waxul su ma lay jël da nga may yàqal gëmuñu Sonko projet bi la ñu gëm moo tax képp koo xam mooy yóbbu projet bi ñun ci kooku la ñuy jàpp moo tax maanaam loolu moom du suñu gëm-gëm te bu man jàpp naa ne xale Amadou Ba moo gën a yanu maanaam xale Bassirou Diomaye Faye ndax sénégalais 100% la juddoo ci réew mi yaroo ci réew mi te luwaa téyewu ko pour mu mën a bokk kon defe naa ne loolu moom waxi naxa saxa ndang ñun suñu gëm-gëm mooy ñu leen dem ñu jëli carte yi fas yéenee waajal te xam ne Bassirou
mooy sonko mooy Bassirou te suñ objectif mooy maanaam ñun projet bi la ñu gëm comme projet bi la ñu gëm nag nañ leen dem képp ku jàppoon sonko moom sonko mënul bokk mais képp ku jàpp projet bi te gëm Sénégal na jug dem jëli kàttam te waajal élection yi te xam ne far la force Bassirou day bokk wala élection moom mënut a nekk luy am Sénégal. mënuñu wax suba ba génn te waxuñu PDS. ñu gis Karim Wade aussi candidat la woon à la candidature. waaw Thierno Alassane Sall def recours ci moom ba Karim Wade mujjul bokk ñu gàntal ko ak bokkam ci élection ban gisin nga am. waaw loolu moom ñu ngi ko wax rek bu fekkee ne loi moo ko wax képp koo xam ne da nga am nationalité mënoo bokk ci élection yi loolu nekkul lu ñu ñaaw ndax signalé même Thierno Alassane Sall bu fekkee ne moom moo ko signalé aussi itam maam dafa nekk loo xam ne bu fekkee ne loi dañ koo prévoir avant lu mënul nekk moom mënul nekk loolu ñëpp xam nañ ko dëgg la nag lépp lu man di nekk am na ci ku muy jógee ci làmminam koo xam ne loi boobu moom moo ci teg tànk pour man loi boobu dafa jaare ci moom rek mais maanaam comme moom wurut mën a bokk rek bu wurut mën a bokk wurut a mën a bokk. ba tey li ma lay wax saa ne mënuñu wax Touba ñu PDS ñu gis en 2019 bi nga xamee ni bokkuñu ci élection yi dañu dem daal ni dañuy boycotté maanaam téye seen loxo ci élection yi. 2024 bi ñu jiwwaat ci ay présidentielle ban taxawaay nga jàpp moom la PDS war a am dafa war a téyewaat loolu wala ban taxawaay nga jàpp moom la war a am ci élection yi. waaw non loolu moom jëpp mën a PDS war nañ mën a téye loxoom ndax citoyen lañ comme ñëpp te Karim ay at a ngi nii bokkul comme nag defe naa at bi war nañoo mën a ñëw ñu bokk ànd fexe ba régime bi fi nekk mu jóge fi man loolu mooy sama gëm-gëm ndaxte comme ñun ñii dañoo bàyyi sonko lañ jàppoon mais biñ gisee ne mënta bokk dañoo xool ko mën a yóbbu projet bi ñu ànd ak moom muy Bassirou pour man nag dañuy xool waa PDS waa Pastef ñu fexe dem seeti leen waxtaan ak ñoom ñu xool ni ñu mën ñëw fekk si ñu pas ñu bàyyi leen rek pour ñoom ñu toog nan def ay démarches pour ñu mën a dem xool ñu mën a ànd ak ñun élection yi ba seeni carte dem ci ñun man loolu moo ci sama xalaat. macha allah. joxe kaay. léegi taxal ko yéen de. ndax li nga bëgg am nga ko. dama bëgg yàgg marché. yow doo fi yàggee marché. ma ne fi ñëpp préparé d'identité yi préparé seenu njaboot préparé seeni xarit préparé seenu nit foofu la combat bi ne fi toll nag kenn ku ne vigilant luñ jëloon benn nañ ko renforcer 100 waaw man moom ñii ma sësalool fii yëpp xam nañ rajo bii moom rek la ñuy xëy déglu ba ngoon ñenn ñi am na ñi ngi mer di jooy ñenn ñaa ngi waddi daanu ñenn ñaa ngi may apprécier kon nag moom te lépp nag bëgg réew mi baax rek parce que réew mi injustice gi fi ne bari na ñàkk yoon gi yaatu na kenn mënut a li ma ci xam daal lu ma ci xam-xam ngeen ko ci ndax noo gisandoo lépp liñ bëgg nag delloo réew mi buumu njaam yi dagg. léegi li ma la bëggoon laaj nag nan nga gisee choix bi président Ousmane Sonko def si Bassirou Diomaye Faye. choix boobu moom maanaam boo xoolee yàlla du nit ndax Ousmane xelam macha allah kaar loolu lu mu préparé woon loo xam ne boobu sax xamagul lii te moom projet bi comme ni ñu wax nee na projet bi amul xalif général ndax ci statut parti bi nee na bindaale nañ ci ne képp ku war a mën a toog rek képp ku war a mën a dem bu ëllëgën bu ñu toogoon bañ ne moom ñoom ñëpp ñu newoon ci biti ba ñu ne ku ñuy dem présidentielle ñu ne nañ tànn keneen sax moom àndoon na ci loolu moom président awaa lii di ñëw kon dafa mel ni lépp prévoiroon na ko mais lépp lu mu joxoñ rek ñun noo ngi ci loolu tey ba ëllëg ba mu ko woogul sax noo ngi ci parce que ñun yàgg nañ cee xoolaat ci loolu yàgg nañ ciy dox yàgg nañ ci di wax yàgg nañ ciy participer ci suñu alal yi nag xëy na nag peut-être yéen li ngeen man ñun mënuñu ko ñuy marche ñuy dem di sànnante xeer di daw di daanu xëy na yooyu moom wax dëgg yàlla mënuñu ko mais sensibiliser ak joxe suñu alal mën nan ko waaw fi ma bëggoon tëjee rek mooy waaw nan nga gisee ndaw ñi nga xam dañoo jug waaw seen fukk yor seen ñaar fukk di financer projet Pastef ndax yéen fekkoon nga ay pouvoir yu bari ndax yéen jàpp ngeen ni gone yi ñu nekk mesure la parce que da ngay dégg ñoo xam naan booy tekki ñu dara dañuy seen xam ne ko jox ñoo xam ne ñu xam fu mu jëm yow nga xam fekk nga fi gàtt pouvoir Abdou Diouf ci Wade ba ci Macky Sall xam naa sax damaa gën a ginnaaw parce que man loolu laa gën a nii waaw nan nga gis gone yi jël seen xaalis seen fukk ñu maanaam gone yi liñ def gone yi dañoo xam rek fiñ jëm xam liñ bëgg ñi nga xam ne ñoo boo seetloo tey ñi nga xam ne ñooy ñi waa étranger yi génn nga xam ne mooy mudu ne ci àll bi gis la xew ci biti gis lañ fay fekk gis lañ fa nekk gis ña yor nañuy développé seen réew nañ koy doxalee xale ci yoon woowu rek lañ ci gis nga ku naan xale duñ nit moom moo dul nit jàppe leen ko ku leen ko wax rek yéen jàppe leen ko moom moo dul nit te xam ne moom moo xamul li mu war xamul li mu bëgg li mu xam mooy lañ ko boote woon ca Senghor ba léegi di ko détruire alalam di ko lekk di ko ndéewal doole teg ko mbuumum jàmm
yéen nag yéen ñii macha allah kaar da ngeen xam fi ngeen bëgg a yóbbu Sénégal ëllëg bëgg a defar seen avenir ëllëg loolu ci ngeen nekk waaw yàlla leen sa borom jàppale ban leen bëgg lépp projet bi sotti ci jàmm ñëpp fekkee barke Cheikhul Khadim waaw. yow ban passif nga bokk fii si Touba. ah ndax mag laa yéenay samay doom Jomaay ci boppam ab sénégalais la war naa moom réew mi ni ko Macky Sall moome war nga ko moom ni ko Macky Sall moome waaye réew mi nañ koy teg ci yoon maanaam kii li tax ñu juumoo woon ci Sonko lañ juumoo woon dama ko doon Sonko aw na foo xaay mënut a nekk candidat man nañ Sonko sénégalais la Jomaay sénégalais la Sonko folu ko Macky Sall sénégalais la yow mi mën ngaa dem ba moom réew mi wala sa doom moom ko wala sëb su ko waree moom yal na ko yàlla jox ci jàmm mi ne réew mi am jàmm te yéen xale yi na ngeen am fayda bu leen kenn wàcce ci loo xaye ni du lenn muy Amadou Ba muy Jomaay muy ku mën a doon waaw ndax réew mi su dox rek mooy seen njëriñ jërëjëf man Modou Kébé. biig ñëpp dañoo nelaw ba biddanti man dama biddanti biig samay naafila bi ma taataan tëdd laa ko def li ci des ci fajar bi ñu julli fajar laa yeew ndax biddanti ndax xol bu sedd rek lépp baax na alhamdulilahi rabbil alamina fii nag premier tour lépp jeex midi buñ ca yeggee mën nañoo këpp carte yi lépp jeex waaw. man kay Baye Sall sonal na ma si place boobu mais ko da ngay jaar ñun waa Sonko lañ dégg nga loolu xaw naa nuyoo moom nopp yi da xaw nañ ko nuyoo na ngeen def heure bi daa jot na kaay dem ba fële. waaw mais ban saxaat lay wax. heure bi heure añ la. man de moom fu ma añ moom bu neem ak ay añ moom bu ma jëkk nga xaw ma koy wax loolu ma. saa bi xanaa téléphone bi mën naa ko dindi. xaaral ba ñu egg ci mbay ba pare mbay nga ne suñu jàddee rek ñan. yow naa la kar yow. dañ koy jaar di salaamaaleykum. waa Touba gis ngeen waa JPS tey ñoo ñëw seet si moo Diop mi ngi nii ñu fekk ko si bërëbu liggéeyukaay def ko si prise ñun waa JPS ñoo ñëw wàcc terrain bi ñëw marché Ocass xam ne tey Mansour Faye moo ñu ko jox ñu war a jëm Ndiobentaay nan jaar suñu naataangoo kat mooy moo Diop mi ngi nii ñu fekk ko si biir marché bi moom mi xam ne moom moo yor JPS organisation mi ngi nii adjoint moo nekk ne muy manko kon nag moo Diop tey jii waa JPS dana ñëw seet si la lii nga xam ne ñun ñu ko jox muy levée de fonds bi ñu wàcce ko si biir ñu wàcce ko si terrain bi ñëw seet si la lan nga gis si waa JPS nan lan dox. da ngeen ma bett parce que lii mën maa woon def parce que ku ni président d' organisation bu JPS jàpp naa ni tey sama place bi waroon ko tijji di jaay dara. kon mën naa tey moom da ngeen maa soññiwaat parce que mbégte bi ma ñu gëm mooy lii mën maa ko woon def parce que man maa président d' organisation bu JPS man maa ko woon def yéen organisé wu. yow ku la xam yaay trésorier bu JPS trésorier kii moo yor moom social bi kii mooy adjoint massification kii mooy sama adjoint comme mi ngi si terrain moom jàpp naa tey man maa fa nekk. suñ muudu mi di ziare gaa yëpp bon di wax ni ñun ñu ngi nii parce que nag li ma wax ni maam JPS parce que d' abord famille la d' abord parce que lii ngeen def nii man maa ko waroon def tey yéen a ko def kon ñu jàpp ñu ni ñun dañu war a ñëw si réew mi rek ngir am xaalis bu nu amal suñu bopp tey lii rek preuve la ci. yéen a ñëw dajal seen i fukk seen i ñaar fukk ngir financer projet bi d' abord projet bi nag dooy waxi kese bëgg naa songo nangam lu ma jaral mais da ngay génne sa ñàkk def ci comme ni ngeen def tey kon tey lu ma satisfaire la lu ma kontaane la di wax nag bu ngeen war ngeen ma koo wax nag ma waajal leen li nga defee xool nan laay defee ba def tout pour effort pour moo mun di def le maximum ma def maximum possible pour mën leen satisfaire mais nag kontaan naa parce que ni ngeen def nii noonu la di wax ni fii mooy marché Ocass yaakaar naa ni moom fii bu ngeen xoolee xam ni mokk na fu ngeen romb ay photo Pastef ngeen fi yow photo président Ousmane Sonko léegi sax dañ ci boole jumaay mooy Sonko moo jumaay kon loolu mooy misaal bi lu doon ñaan nag yàlla def na ko parce que nee naa leen ñun Pastef amuñu
personne bu ñu gëm ñun procès la ñuy topp. président Ousmane Sonko ñu topp gëm ko. jàpp ni mën naa doxal réew mi tey bu fi toogoon ak waa këram di def loo xam ne arrangé wuñu ñun ñooy ñi ko tax xeex parce que lii koo xool xam ni ñun yaakaaruñ kenn Sénégal lañ yaakaar kon nag jàpp naa ne Sénégal gi ñu yaakaar ba léegi ñu ko nii dem parce que projet bi ñu porté ba léegi am na koo xam ne moo ngi véhiculé d'abord di jomaay kon nag jàpp naa ni na ñëpp jëli seen carte d'identité yi man loolu mooy sama woote nañ jëli seen carte d'identité yi pare pour jëlee li fi nekk nee naa leen système bi 30 jours moo leen ci defee boo ci mooy tey muy nekk 29 jours kon amutul lu ñu wax ak ñoom leen lañ seq ak ñoom mooy le 25 février balaa 20 heures 22 sax daa sooy balaa midi ndulli xam ni carrément foo ko toll xam ni pom du moroom ne kon nag li may yoon mooy fii marché Ocass la na ñëpp jël seen carte d'identité yi pare pour jëlee fi système bu bon bi maa ngi dara nag président Macky Sall ni ko nag àdduna tey rek lii misaal la mosoo gëm ni ku bokk ci Pastef dina nekk candidat xam naa dem réeroo d'abord da xam naa tey dooñ noonu nga weeree ba le 25 février kon daal li am solo mooy ba am solo mooy ñu ngi leen di sant yéen waa JBS sama waa kër sama famille parce que nag si yéen laa bokk li ma yàgg di wax JBS amul ay kii moo fi nekk kii moo non ñun ñëpp benn amul ay kii bu njëkk kii mujj ki ñëw tey te gëm projet bi moo gën Mor Diop bu fi nekk ay at wala benn Nabou Faye bu fi nekk ay at kon ñun di kin gëm mooy ki engagé wu kon nag yéen dama leen sant bu baax di leen gëm di beral ak cant nag sama ñaari lingeer yi les lingeer de Pastef foo leen mën a fekk ñu ngi ci projet bi dañuy dagg seen kër te seen cin dem ngir projet bi ànd ak seen borom kër yu baax nag ñu maram démbale ak sëñ Issa sëñ Saadi waaw sëñ Saadi ñoo xam ne bu leen leeroon ni ñii gëmuñu réew mi wala amuñu fula seen bopp duñ la bàyyi ñu dem kon da ngeen xam ne ay jigéen ñoom fula leen ñooñu ñoo xam ne dañuy wër di tourné ko nangam projet bi lañ gëm te lañ gëm ñun ñëpp ko bokk te bu réussir ñun ñëpp lay réussir comme maa leen sant di leen gërëm di wax ni dinaa bett comme encore une fois mais nag incha allah rabbi dinaa ci def lu ma man bu soobee yàlla di leen sant di leen gërëm ak jaa ngeen jëf di sant sa de comme incha allah Aliou bu ma seetaan Aliou bu ma seetaan ah yow non daal di mbaay léegi daal li ci nekk bëri kii waa mooy daal li ci nekk bëriwul ana Iba waaw jaajëf merci nan def ne dugg ci xaar yi Diomaye mooy songu mooy Diomaye waaw fa laa jëm waaw bu def na loo ci def kay yow moom damay sas bracelet nga takk bracelet bul xalaat saa yi dati bul xalaat saa yi bracelet nga takk waaw maa ngi nan na fexaat doo def bi xaadim ñi lu jaa def rek merci ami Diomaye mooy songu moo Diomaye yelwaan national la jiwaay man rek songu yónnee nañ ndaw waaw na ñëw xeebuñu dara nag koso yow la ñu liggéey réew boobu màggee mën na fekk réew normal bëgg na tax rek silil mais jamono xaw num tuuti waaw sonko xale ñun ñëpp moom lañ bëgg jël tak voilà waaw salaamaaleykum léegi nag ñu ngi fii marché Ocass ñu ngi fii ci cellule Khadim Fall parce que fii boo dee xool social dina def yëpp ci biir koor gi suñu Khadim mii moo ko doon organisé ak ñoom Mansour ak ñoom Mor Sonan Fall yëpp di kilifa ci parti bi wax ji nag bëriwul mais lépp lu parti bi laaj ci kattan da ciy def dooleem ba suñ tournée yi mujj def rek dala ngaabu ak Touba Fall waa bureau bu JBS maa ngi ñoom ñëw ba fii mu génne wërsëg bu bëree def ko ci daan ni loolu mooy première journée bi bu deuxième journée bu ñu entamé waat bu ñu fi ñëwaatee ma joxaat leen kon nag bu ñu ñëwee ba fii mun ñoo ñàkk may jaar fii léegi nag dañ lay jox kàddu Xaadim say xale ngi nii say waa kër ngi nii loolu mën a soññee incha allah suñu xaar waa passé bi ngi nii particulièrement nag waa JBS depuis ñu président Ousmane Sonko laaj na woon levée de depuis le 14 voilà ñu ngi ci woon non yow dañ ciy def ñu ngi waa JBS ndaw parti bi ñib bi ba léegi nag tooguñu leen lu fanaan te seen i place te seen lépp ne ci marché bi
guddeeg bëccëg suba ngoon léegi nag dañu ñëwoon ci marché bi mel ne comme xaarim bokk na ci kilifa parti bi yoon nañ ñëw bu place am bu defee waxtaan ak ñoom lu mu xam ci loo xam ne mën naa gën a yokk yi mooy xool loo xam ne mën na yor na ko kàttan dimbale ñu ko si ko bisimilah xaarim bisimilah waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa JPS maa ngi rafetlu taxawaay bi daal waaw wax dëgg yàlla lii moom heure bi nga def buñ ko gisee rek suñu xel dana dal bu baax a baax xam ne yeneen ci yoon dégg nga dëgg la nag mbir moom réew mi moo ko laaj daal fu mu toll nii moom réew mi moo ko laaj lépp loo xam sacrifice bu mu laaj rek pour ñu def ko rek dañ ko war a def te vraiment lépp loo xam ne nii soxla ngeen ko rek te mu nekk bu dee si ñun la nekk bu soobee yàlla moom yéen a fi bàyyi bu soobee yàlla loolu moom dañ cee fekk sax vraiment ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax daal lépp lu ngeen ci def rek doyut waaw xeex moom lépp lu ngeen ci def doyut mais nag lii tam wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan bu baax a baax wax dëgg yàlla lii dal na xel parce que adduna moom lépp loo gis rek ay ndaw ñoo ci war a bu ci ay ndaw nekkee rek wax dëgg yàlla lu am yaakaar lay doon lu yaakaaru tam lay doon vraiment wax dëgg yàlla gis-gis bu ma ci am daal mooy damay gën a dooleeku wax dëgg yàlla parce que man chaque jour man ci loolu laay dund mais nag lii wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne tam lu ma neex la te vraiment yokkute daal laa ci gis voilà ñun nag ñu ngi seen ginnaaw ñun moom lépp lu ngeen ñu woo bu sab yàlla ñu ngi seen ginnaaw daal loolu laa ci mën a wax amul dara loo xam ne nii moom luñ ciy ñaawal lépp lii daal rafet na daal moom ñu ngi seen ginnaaw taxawaay bi yàlla na gën a yàgg bañ dem 25 février Diomaye Faye jël réew mi Sénégal jëm kanam soit bi président Ousmane Sonko def si Diomaye ñëpp xamoon nañ ni président Ousmane Sonko candidature am xeex moo ko jàll patriote bi def nañ ci li ñu mën mais nag ñi fi nekk li ñu doon woo fekk si ñu leen si waaw mais léegi le président Ousmane Sonko yàlla may ko moom capacité ba fàtte boppam ba détecté ay candidat yu bari ba ñu doon ñaan yàlla suñu borom defal ñu ko indirectement muy le président Diomaye léegi lan nga xalaat ci choix boobu noonu ci président Ousmane Sonko ñu tëj choix boobu moom amul ci lu ci commentaire lu dul jëfe amul commentaire vraiment képp koo xam ne patriote nga te nee nga bëgg Ousmane Sonko yaakaar naa loolu amul lu ciy commentaire parce que lii dafa dëgg la xëy na ñu ngi ciy visé pour ñu nekk Diomaye Faye nekk président mais Ousmane Sonko fee mu nekk lan moo ko fa war a jëlee suñu carte yi moo ko fay jëlee suñu carte yi moo ko fay jëlee dama bëgg Sénégal yëpp nañ génn képp kuy patriote nekk sa kër na nga sensibiliser ñi nga xam ne sa waa kër ñi nga xam ne tey jii dañuy door a jël bind woon nga wax ñeen ñu dem jël seen carte yi mais rek paa yeeg ñëpp nañ génn xam ne bis boobu waruñu ko raté te gars yi waruñoo dem ak ñoom premier tour de deuxième tour de premier tour nañu war a jeexal affaire yi Ousmane Sonko fee ñu nekk ne ñoo ko fa bàyyi fu mu doon nii décision bi ci ñun la jógee dégg nga dëgg la mën nañu am Diomaye Faye tam bëgg nañ mu nekk président mais fee mu nekk Ousmane Sonko fee mu nekk ak yeneen détenu yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi leen téye ku mel ni Ibrahima Gueye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne boobu ba léegi ñu ngi leen fa téye ñun rek ñoo leen fa mën a génnee wax dëgg yàlla dama bëgg Sénégal yi yëpp ñu takku laxasaayu xam ne affaire bi ci ñun la ci suñu loxo la nekk amul lu ñuy xalaat amul luñ ciy suwaa Diomaye Faye la jeex na voilà ku bëgg Ousmane Sonko wax dëgg yàlla ci loolu rek nga war a nekk waroon amul dara luñ ciy xalaat moom Ousmane Sonko moom képp ñu tegal dañ koy voilà parce que li muy def xam na ko ku am sa kilifa nag lépp lu mu def wax dëgg yàlla amul loo ci commentaire rawatina nag sa kilifa nga ànd moom di naan ko yow la ngeen xeex ba dugal ko ci benn kii effectivement léegi loolu mënu doo xeex ba génne ko mais carte bi nga yor te mu nekk préfecture ak fu mu mën a nekk dama nga jëli ko xam ne carte boobu moom mooy tijji fu Ousmane Sonko nekk ñu mën a génn libéré tamit détenu yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi foofu ñu ngi leen fa téye boobu ba léegi te doole rek moo leen fa kii moo leen fa tax a toog dégg nga loolu laa bëgg Sénégal yi yëpp vraiment nañ ci focus inchallah voilà patriote bu nekk mu ne danaa jàpp si loxo 10 personnes yoo xam ne man maa leen sensibiliser wàcc jàppale leen bañ mun a voté fu ñu mën a doon jour vote bi dama bëgg képp koo xam ne am nga moyen de transport
moto mu lu mu ci mën a doon sacrifier loolu nga teg ko ci mbedd nit ñi ko bëgg a dem voter fu mu mën a nekk mu disponible pour moom pour mu dem voter parce que yàggul te bis boobu rek lañu am voilà waru ñoo seeraan nag ba gars yi toogaat bis bi toogaatee moom mooy dee nañ ba pare te loolu war ñoo toog depuis 2019 ba léegi xeex bi ñu xeex ni ñuy bàyyi ay samba boo yoo xam ne tey dañuy jël lépp këpp maanaam këpp ko jël ko te boobaa tamit ñun ñooy perte rek dégg jël identité yi Sonko mooy Diomaye mooy Sonko nañu jëli carte d'identité yi Diomaye mooy Sonko ñu ngi waajal waaw dañuy waajal campagne bi ñi nga xam ne bëgg nañoo cotiser te amuñu benn numéro buñ ko jaay gisuñu numéro yi suba baa ngi nii parce que Touba ñoo ñu wàcc loolu si terrain bi moo tax ñuy laaj patriote yi xam nga ne ku làqatu du ko wax ana waa patriote yi mu ne maa ngi nii jërëjëf waay jërëjëf am na ful sotti seeg def si la levée de fonds bi la ñuy laaj ak Serigne Touba nañ ñaan rek lépp dina baax bu soobee yàlla système bon bi na fi jóge jërëjëf waay Baye Fall jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. mi dafa na mi ngi nii Mbacké Sëñ Fall yaa ngi jël dégg nga lool diaspora ñu ngi kii borom këram la gis nga kii borom këram la moo nekk nii Mbacké waaw Mbacké Sëñ Touba Mbacké Sëñ Touba jeex na mi ngi noonu jeex na ay waay kontaan bilaay wallaay waaw dégg nga waaw bilaay yuuxu dina jëf ko ñu dem nga nit ñi mooy am doole Sonko mooy Diomaye mooy Sonko def si di joxoon nañu ko déem gi soo ibbee fii fekk ko fi mi ngi nii bilaay wallaay déem gi jox nañu ko de ki mooy Diomaye kii mooy Diomaye moom la ñu war a woteel inshallah Sonko mooy Diomaye mooy Sonko levée de fonds la ñuy laaj jërëjëf waay sëñ bi jërëjëf yow patriote boobu Diomaye ngi nii xam nga baax nuroo ak Sonko nag ñoo xaw a nuroo noonu yàpp bi jërëjëf xamul pël yi mën daal yal na yàlla musal ci moom rek te tegan jëli ci yàpp yi nag Sonko rek lañuy toppun keneen waaw moom rek lañ bëgg yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm waaw ñun ñëpp ñoo am jàmm mu jot ci réew mi ñoo am jàmm moom rek lañ soxla nag Sonko mooy Diomaye mooy Sonko waaw ñun ci Diomaye kon jeex na mi ngi Sonko ku wax rek moom la naan waaw kon jeex na mi ngi noonu salaamaaleykum tey buuse yi lañ seet si de wane leen seen bopp si levée de fonds bi waaw levée de fonds bi ñi xam ne joxe guñu si baa ngi nii parce que fu Touba ñoo ñëw ne ñun waa ZIPES préparé campagne bi levée de fonds bi mooy ñi nga xam ne bëgg nañoo jàpp si campagne bi moom la ñuy laaj nii su waay joxe baax na waa ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo